bu Sëñ Mourtala bi. waaw après waa xel dañ koy am direct. imam xam nga nit ñi dafa am ñu soxor. te imam bi may joxe moom faaw ma joxe ko. joxe ko waaw oustaz. ku la liggéey day faatu. nit nit ñi dañoo war a bàyyi jàmbur yi ñuy liggéey. dëgg la oustaz. ku la liggéey imam day faatu. ma joxe wala ma bañ a joxe. joxe oustaz. da ngay dem ci poftan gi. poftan waaw. ginnaaw bi nga jàngee Faatiha ñetti yoon nuyu ko. waaw naam lay. poftan lay la sant oustaz. lay waaw. garab goo gis bala nga see jariñ daam na ko nuyoo na ko naam lay. jàng Faatiha ba mu egg. waaw dagg juróom-ñaari xobi poftan. poftan. benn bu nekk bi ci tabat ya daa ba mu jeex. nga weer ko ci ker. waaw ba mu woo koŋ. waaw nga dëbb ko mu nekk sunguf. waaw nga demaat nuyuwaat poftan nga na nga ko nuyu woon jàng Faatiha na ko naam lay dagg ci ñetti xob. waaw bind ci benn bu nekk tabat ya daa. waaw xooj ko ci ndox ba la nga bindoon yàbbi ca ndox ma. waaw nga jël juróom-ñaari poftan xob yi nga weeroon ci ker ga. waaw nga mokko ñu ko suy ko ca ndox moomee. waaw sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey day dee. oustaz gars yi nañ bàyyi. ku la liggéey da ngay ku la liggéey day dee loolu moom bay bu maanaam yow mi koy def nga xamal say mbokk ak say xarit ak ñëpp na ko léegi ku ma liggéey dee. joxe naa ko mu nopp sama néew ci ne ku la liggéey day dee. non gars yi nañ war a bàyyi nit ñi ñi liggéey. dëgg la. imaam ki nga xam ne seeni dafa bëgg toj liggéey. ba tey fii ji di xaar. benn baat boobu li bind 35 fois. 35 juróom te mooy ñaar fukki yoon ak juróom. bind ko ci xaw poftan. bu ko defee def ci xal safar sangoo ko juróom-ñaari fan moom ku ko liggéey ba dellu ci moom wala ku ko liggéey sax day tëdd wopp. ku lu liggéey day tëdd. fii ji di xaar ñaata yoon. fanweer yoon ak juróom 35 fois. da nga koy bind. waaw boo ko bindee ba noppi daal koy jàmb wut ñetti xali safara def ca sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey day tëdd wopp. très bien boo ko seetee ne mu wér waaye boo ko seetul du ma sa wér. billaahi asim ku la liggéey day tëdd wopp boo ko seetee mu tane waaye boo ko seetul li fekk seetu woo ko boo amoo juróom-ñaari weer seetu woo ko day tëdd du mën a jug fa mu tëdd. nan maandu te bay jàmbur ñuy liggéey. dëgg yàlla nag. fii ji di xay googu 113 boo ko bindee wàllum wërsëg la. ak am solo. nu muy demee oustaz. fii ji di xay nga bind 113. waaw ci fooy. waaw wut xobi dem. waaw wut 113. 113 xobi dem. waaw jàmbaale ko ak fii ji di xay jooju. dem bi noo koy nuyoo oustaz. dem bi moom yëpp garabi lewet yi yëpp naam leen nga leen di nuyu. waaw. Faatiha nga jàng ñetti yoon nuyu leen am lee. waaw rocc ci am ci. dem daa am ay dëgg de. ñes jërëjëf Sëñ Mourtala. waaw dem ñes nga koy nuyoo ñes. daam dëgg ah. daam dëgg ñes nga koy nuyoo. waaw kon bu ko defee. nga jël ci am xobi dem. waaw suñu technicien bi nag yow moom lu technicien dong de. ñoom ñëpp a yem. du technicien dong de. référence laa bi du technicien dong. technicien bu rax la. ñes nga koy nuyoo wax na dëgg. bu ko defee nga am 113 xobi dem waaye imam. wallahi alal da nga ko bëri la lool ba mu yéem la. nga sangoo ko benn fan dong nga koy sangoo. benn fan képp nga koy sangoo. defal ma ko. waaw alal moom doo tàggoog moom. defal ma ko oustaz. baax na yow sama waay daal ko defal incha allah. waaw. imam beneen bi ñuy joxewaat. waaw ba tey yii ku soxla na dem Xeltu TV wala TikTok Sëñ Mourtala bi. waaw. bi ñuy joxe imam. kuy xëccoo mbir. moo xam kër yu xëccoo la wala jigéen koo nopp ko wala oto booy xëccoo ba ko jënd. lépp lay xëccoo imam lii boo ko defee wallahi azim barke alxuraan balaa am juróom-ñaari fan ñi nga koy sangoo yaa cay jot yow mi koy xëcc yow mi def lii. man mi waaw. lépp lay xëccoo bind la waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayra ba ay ba jeex. nga boole ko bu dee pàkk la nga tibb ci suuf sa. bu dee jigéen nga fexe ba am lu bokk ca moom yéeréem wala lu mën a doon. nga def ko ca saafara sa sangoo ko juróom-ñaari fan yi waxuma mu mat de balaa mat tey ji loola yow yaa koy jël barke alxuraan. tabarakallah. bu doon pàkk yow mi yow yaa koy jox bu dee place booy xëccoo ki nit tey ji yow lañ koy jox. bu dee ab place moo xam directeur wala lu mën a doon tey ji yow lañu jox loole. kon loolu lu am solo loo xam si ne na ko nit ñi bàyyi xel imam kaaraange gi may joxe mosuma fee joxe kaaraange gu am solo la. waaw ban la. imam bëri na ay kilifa yu ñëpp di ŋawte guddeeg bëccëg te dara du leen xusi dara du leen jot duñ tëdd duñ def dara. kaaraange gi lan xam mag ñàkk daan joxe. waaw. lan xam sangoo ko. waaw. tey jii moo xam ngay animateur wala ngay journaliste wala ngay politicien wala ngay président. waaw ne ñëpp di xëy cew di gont cew di bind di xëatim. waaw sama fu dara du ñëw. très bien. waaye daa xaw a jafee bind kaaraange mooy sangub kaaraange yi far. mu ne war na jafe nag oustaz. daa xaw a naqaree bind xam nga nooy def. waaw. yéen ñëpp bind leen imam ñëpp lañ yéen aw yiw. waaw. kullama awxadu naaran atfa allahu. ngay bind 41 fois. 41 fois. allahumma inni maxlubun fantasir. waaw 40 fois. waaw. wa in yakkaadu maam nan ko def. waaw. wa in yakkaadu 40 fois inna ansalnaahu 40 fois salaatu fatiha juróomi yoon. waaw nga suul ko ñetti fan sulli ko sangoo ko
billahi noo koy suulee sax da nga koy gas ba mu xóot da nga koy saafara sépp ngay jàmb fooy yëpp waaw déggoo ma waaw kuluma aw xada naanu atfa allah ngay bind ñeent fukki yoon ak benn waaw allahumma inni maxlubun fantasir ñeent fukki yoon ak benn waaw wa in yaakaaru ñeent fukki yoon ak benn waaw ina ansalnahu ñeent fukki yoon ak benn waaw salaatul fatiha xam nga ko waaw juróomi yoon waaw nga jàmb ko waaw def ko sab si woo waaw gas ba mu xóot waaw nga suul ko ñetti fan bu nga sulli ko sangoo ko 41 jours 41 wa 41 jours waaw weer ak fukki fan ak benn waaw wallahi la azim laa la wax waaw waa addina bépp endo yi séeréer yi njaago yi manjinka yi wolof yi ñi reen ñi sunguf ñi xas ñëpp buñ doon maasé di liggéey imam yàlla liggéey imam yàlla du agsi endo yi ay nañ du sar ñoom wala dara du agsi dara xoolal baat yi ma xoolal ay yi njaxase dara du agsi imam waaw jàmm ak salaam rek mu ngi am tabarakallah waaw tabarakallah kon loolu mat na bàyyi xel imam waaw bi may jeexantale muy cat waaw cat xam nga cat yi ci bëri mooy cat yi borom xam-xam yi jox mooy cat yooyu sangoo waaw te saafara boo ko sangoo amaana nga dem faneen mu toj wala nga def leneen mu toj wala bu fendee wala koo xam ne si ne daje nag ku aay mu toj cat bii nag téere nga koy def waaw téere bi li fee mi ngi yow kenn du la mën a catu waaw kay boo baax na saas kenn du la mën a catu waaye nag dafa jafe bind xam nga la bind saas nag yéwi na bal jafe tabat ya daa am bis buñ ko bind am heure bi ñu koy bind am nuñ koy bindee waaw imaam xam-xam boo koy joxe bu ci nay dëgg la yow xam-xam boo koy joxe bu ci nëbbu dara dëgg la bu xësee ba joxe lépp wallaay dëgg la saas tabat ya daa ngay bind juróom-ñaari nga ko bind waaw bisu ajjuma nga koy bind waaw waxtu yor waaw boo ko bind kenn du la gis waaw boo ko bind doo wax benn kàddu doo wax ak kenn doo wax benn baat nga bind ko ba mu egg waaw nga wut damitu pusa waaw def ci téere bi def ci lemaale ko waaw wut reenu kaa ñu def ca waaw li fekk téere baa ngi yow di ànd ak yow kenn du la mën a catu ba cat di jàpp la reenu kaani fu ma koy jëlee ñuy bay kaani reen ba ngay jël waaw laxas ci kay di nga ko takku waaw mbindeef mënatu laa catu léegi ñaata cat yi ñuy sangoo sax bi moo ko gën téeméeri junni yoon ndax cat boo ko xasee sangoo mën ngaa defaat leneen mu toj wala leneen yeneen mu fend sa weer waaye bi moom li fekk mi ngi ànd kenn du la mën a catu ñaata tabat ya daa juróom-ñaari yoon waaw bisu ajjuma waaw ci waxtu yor waaw nga tëju kenn du la gis waaw doo wax ak kenn nga bind ko ba mu egg nga wut cetu pusa damm def ci waaw donte benn la waaw wut reenu kaa ni laxas ko ca def ko ab tiire takkoo waaw nit mënatu laa catu sa addina moom demal ku mënul ci asamaan si dara du mën ci dara imaam nan ne foofu ba yeneen en tout cas bari na bari goo xam si incha allah xam naa ne duñ mën a réew mi bëgg nañ ci yow doo saat xam naa duñ mën a joxe yëpp léegi teraanga ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf